dikkati na réewum Sénégal day ñi ngi bayal loo xam ne lii raam ci ñag wi la jëm te bu fa amee kër nee naa leen du baax. Tribune yéene kaay ne ma diggante mars 2021 ak juin 2022 fukki bakkan ak juróom ñaar jot naa rot ci réew mi. Kan moo ñàkk yéene kaay bi des médias bi ne Sénégal moo ñàkk. Macky ak Ousmane Sonko kan moo ci responsable yéene kaay bi daal di may xamal ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ma ngi koy ba dax moroomam jàppali nag keccet ko cax kenn nekkul responsable ci faatu bakkan yi. ñetti bakkan yu rot barki démboo njaay moom daanaka kenn waxagul ak waxam ndax nag fukk ak ñeent jot naa rot mars 2021 ba tey laa la wax France daal di xiddeem enquête bi mujjewul fenn kenn leeralul lenn ba tey ñooñu seen faatu gi France kenn xamul ku leen faat ba tey nii it kenn jàpp ci kenn te kenn layalul kenn. Tribune yéene kaay ne ma neewoon naa leen ko artuwul di nga àtte de te Sénégal nag saa si tembe fii la toll te wax ji nag wax ak président Macky Sall dafa jot yéene kaay bi daal di may xamal ne takk der yi ñuy xëy di teg ci kër nit ñi di leen teree dem ak dikk loolee mën naa taalum réew na leer. L'Indépendant yéene kaay ne ma ne la faat bakkan geeg faatante gi moo war a dakk rey gi ñuy rey doomu Sénégal yi sunu ndaw yi ci boppam moo war a dakk. L'Indépendant daal di may xamal ne ñett ci bakkan daal di nay rot ba nii nag gisoo kenn koo xam ne naqaru na faatu bakkan yi ay politiciens nag ñoo taxaw ca pegg ba di félicité di rafetlu nag anam yi nga xam ne ñooñee faatu nañ ko ndax nag tax na ba réew mi tàkkul jàpp ni nag lii akum ndam la yéene kaay bi daal di may xamal ne ci taarixu réewum Sénégal ak tey mësuñoo gis ab régime boo xam ne mën naa toroxalee dooree nii ab askanam waaye itam mësuñoo gis ab opposition boo xam ne ba Sénégal di Sénégal ba tey bëggee na nii violence opposition bu radicale nii Sénégal musu koo am bëgg taalum réewe nii Sénégal musu koo am yéen kaay bi ne ma Sénégal fa mu jëm baaxul de cib dictature la ñu jëm buñ ci waxulee yéen politiciens ci boppam L'Indépendant yi wax ba tey yéen a war a bàyyi faat sunu askan wi ci faat goo xam ne tegu leen ko fenn lu dul ci wàllu politique Macky Sall ak Ousmane Sonko yéen la ñu joxoñ baaraam ak tuuma deltu leen ginnaaw balaa muy wees L'Indépendant yi wax de deltu leen ginnaaw balaa muy wees ndax sunu askan waa ngi jeex te politique ci boppam moo warta jar ñuy rey sunu peuple Dakar Times ne politiciens yi ci boppam la ñu war a xamal ne réewum Sénégal moomu leen ko jëndu leen ko te moomu leen ko yéen a ngi faagaagal askan wi yéen a ngi rey askan wi yéen a ngi sonal sunu askan wi te seeni intérêt rek politique dong moo tax ñaawteef yi di fi am Le Soleil yéene kaay ne ci kaw état bi la ñu waroon dal de daal di koy mbubboo nag ci manifester moo taxit nag jàpp gi bëri na Tribune yéene kaay daal di may xamal ne El Hadji Ahmed Aïdara jàpp nañ ko Mame Diarra Fam jàpp nañ ko Déthié Fall jàpp nañ ko fas nañ leen yéene nag wanale ak procureur L'Observateur daal di may xamal ne lu toll ci ñaari téeméer ak juróom fukk ci manifestant la ñu jàpp ñi ngi ci police bi Yewwi Askan Wi nag am na ci ñaar ciy député waaye itam am ci ñaar ciy maire yoo xam ne jàpp nañu leen moom procureur ci boppam dañu ko menacé ni daañu ko porter plainte ci kanamu juge d'instruction bi Le Quotidien ne ma gannaaw Mame Diarra Fam El Hadji Ahmed Aïdara ak Déthié Fall Guy Marius Sagna moom it tey nañ ko ca Ziguinchor Maître Malick Sall ci L'As yéene kaay ne ku caxatee yoon violé yoon luñ teg sa kaw rek jëlal Tribune yéene kaay ne ma tey lañ leen di jënale ak procureur de Sud Quotidien daal di may xamal ne jamono ji kay yoon ci boppam moo dugal loxoom ci mbir mi Aliou Tine di woote ak dal ndax jàpp na ne lii état bi mbébét ci ñii bu ko defee lii rek kese mën naa taalum réew Direct News daal di may xamal ne Déthié Fall Guy Marius Sagna ak El Hadji Ahmed Aïdara soo moytuwul ci mandat de dépôt la ñu jëm Amadou Ba ak Amadou Diawara war leen ci fekkee tey jii nag boo moytul daañu leen toppee bokk ci manifestation boo xam ne dañ koy tere ak trouble à l'ordre public seen avocat nag jàpp ni lii ab prise d'otage la waa géeja waaye ci L'Observateur daal di xam le ni bàyyi El Hadji Ahmed Aïdara rek lu ko mooy dëkk bi ci boppam la ñuy daal di taal ndax mënuñoo nangu nag ci réew moo xam ne nii dañu ne kenn du fi politique te kenn du fi wax sa soxla te kenn du fi ñaxtu bàyyi ko rek mënuñoo jàpp nag ab meerub dëkk bu toll ñi géejawaay fas ko yéene yóbbu kaso duñu ko nangu réew may tàkk critique yéene kaay ne en tout cas la gars yi teg seen kaw day diis na te état bi nag daf leen waajaloon yàgg na moo tax nag la ñu foogoon ni dana am bés boobee critique yéene kaay ne ma mujjuta am de Tribune yéene kaay daal di may xamal ne moom Bougane Gueye Dany daal ma ngay sàkku képp koo xam ne ab manifestant nga ñu daal di lay bàyyi waaye itam képp koo xam ne ab responsable politique nga ñu daal di lay bàyyi le mandat yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany daal dinay naqaru de policiers yi nag jafe-jafe yi nga xam ne teg nañ ko ci kaw askan wi jàpp seenuk askan di dóor ak di taatagal waa gëm sa bopp daal di xam ne ni Macky Sall nag lu njiit njaag ci coow li am saa si tembe ci réew mi mooy njaag Bougane ne bàyyi manifestant yi rek ak responsable bu opposition bi jàmm ni ñooy Macky Sall ci boppam moo war a xam ni réew mii moomu ko Tribune yéene kaay jox kàddu Youssou Dao ingénieur informatique la di expert électoral bokku ci société civile mu xam le ni dépôt liste yi ci boppam la ñu war a tàmbaliwaat ci fukk ak juróomi coalition yi daal di fii jële parrainage xoolaat tëgginum élection yi laataa nag ñu daal di auditer logiciel bi laataa loolu lépp 24 heures yéene kaay ne ma réew maa ngi tàkk de te Macky Sall nag jàpp na ne ay ndaw yoo xam ne ay xob lañu dañoo yomb yóbbaale ñoo taal réew mi te ci daar bi moom Sall ngaari lam tooro nay faaw ñu xool nag kan mooy actionner réseaux sociaux yi xool nag bu baax a baax nan la ñuy adapté woo ak boobu bu le dund Serigne Moustapha Sy ci yéene kaay bi xamal président Macky Sall ne ko législative yii moo door sax njeextal yow laas ne ma Abdoulaye Bathily day daal dinay génne ab téere te mi ngi xamle nag ci téere boobee ni xeex dongu xeex mooy tax
ab askan moom boppam xeex dong mooy tax ab askan moom ca gël guyam te xeex dong mooy génne ab askan ci kuute gi nga xam ne fas nañ ko ci yéene dugal te xeex woowee kenn du ko def ku dul ndaw yi Omar Sow APR ci 24 heures yéene kaay ne kenn nag taalu réew mi ku dul opposition bi na leer réew mi su tàkkee almet ak pétrole bi ko taal opposition bi moo ko yor Omar Sow daal di xam le ni réew mi nag li nit di wax ba élection yi du am dama koo gisul bu ñu bëggee taal réew mi ba élection du am ñun nañu am fulaay fay daay gi ba élection daal di am ci réew mi jàmm ji Sénégal am Omar ne kenn laa wax waruñu koo may mu ñu koy yàqal Alioune Tine ci critique yéene kaay ne loo ci mënti dégg njiitu Afrique yi day dañoo bëgg nguur loolee kenn mënu koo dindi Sud Quotidien ca France moom wuri wa dem na këng ba nuppi Macron ci boppam daal dinay ñàkk législative yi L'Observateur ne balaa ngay daaneel waxal ci lii kii ci boppam moo jël aawam daal di dóor ba mar day taali ngir neexal ñaareel ba saa si tembe nag mi ngi ci loxol yoon yendu li nag jàmm mbokk yi jaajëf Mantoulaye ci bundooy jaajëf ci ak Soxna Fall ci émission suba teel ak réaction tamit kii di Mbaye Jacques Diop nekk CTCOM bu ministère des sports moom tamit dikkaat na bu baax a baax ci transfert bu Sadio Mané xam naa ne sax dina leen ko dëgtal incha allah ci Zik FM ci 12h bi ak 13h bi incha allah. jaajëf ñu waxtaanee tournoi presse foot Sénégal wala sax D-Média D-Média door na kon 2STV. non DTV ak 2S. ñun ñoo door 2STV. waaw ñoo door 2STV ba pare door DTV. door nañ 7TV door defal nañ leen bagage ñoo door ñaata nga ne lan DTV. DTV waaw Mansour Sow fa nekk ñoo ko mën. ak 2S foofu ku fa nekk Pape Sidi Fall ak Modou Mbaye donc ñooñu ñoo leen mun. waaw franchement ñoo leen mun nag ba tax na kon jàpp ne nag groupe des médias kon dem na final nag ci 9e édition tournoi presse sportive bi nga xam ne doyen bi di Majib Sène nekk suñu doyen moom la ñu ko nag dippee atum ren jëlee kon démb nag ci beneen jogante bi waroon dox ci diggante Soleil ak Dakar TV international dafa am nag portée réserve bu ci am kon ci lay war fas yéene xam nag tey jëlee groupe des médias kan la fas yéene nag dajeel ci tournoi bu jëm ci wàllum presse sportive bi en tout cas di jaajëfal bu baax a baax suñu gars yi muy Thioune maam Sidi moom. cameraman ni dem na maam Sidi rédaction kon kenn demul. ah pour rédaction demulee kay xam nga ne moo lay wane musiba xanaa Soxna Fall. régie kenn demul. waaye régie di maam Sidi lañ ci yaakaaroon te finalement daa jël xam naa ne final bi lay xaar quoi. final bi ñii demul woon bu ñu dem comme te ñun demuñu ba dem nañ final ñi demul ñi daan dem rek nañu dem ndax ñu jël coupe bi ñu waxtaane bëri dóor ak Franc moom dafa dóor soq. waaw démb nag kon mu jàppoon doon dox ci diggante Émile François Gomis ñu gën ko xam ci Franc moom nag nekk écurie Jàmbaar Wrestling Academy moom nag moo am ndam ci kaw soq bu xam sa cosaan mu nekkoon nag combat bu am solo foofu ci arène nationale ba Franc nag bi mooy kon 11e combat am 11e victoire ci lutte avec frappe waaye nag ñu gis ne dem tamit violence bi dikkaat na bu baax baax ci arène nationale bi ndax sax am na kenn ci ndaw yi nga xam ne ñàkk na bakkanam foofu ci arène bi en tout cas mu nekk tamit loo xam ne daal ñoo ngi koy ñaawlaat bu baax a baax ci arène bi ndaxte quoi qu'on puisse dire lii di làmb nag démb dekkuwaatoon na ci arène ba ndaxte te gisoon nañ teewaayu ténor yëpp ma may kon lii moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. jaajëf borom jam si tiyaax Dugar Pape Mante Mbuub li ngeen di too ci wàllu tàggat yaram moo leen koy jox ci matinal bi kon nag rendez-vous bi. waaw suba teel ci kanam tuuti ak Soxna Fall 12h. 13h ci kanam tuuti suba teel. waaw jaajëf nga ñëw 12h. incha allah incha allah.